ndeysaan tous baa ngi noonu fils de Sadio Sadio Ndiaye mooy baayam Sadio bu ko xamul dégg nga ko boo nekkoon sumbukat bi sumbukat l'international mooy baayam Sadio waaw waaw ana gaay yi ñu leen salew mais li ma jaaxal tey gisuma papam wala boog ñëwagul Sadio dan naa ko gis ci tuusu booy bi mais tey gisuma ko waaw fils de Sadio Sadio kuy muy sa papa da nga war a dégg ndeysaan ndeysaan chorégraphie attention fils de Sadio waa ginnaaw raay ñoo ko dar ndeysaan moo war a bëre grand combat bi digganteem ak Ama bu Malika ndeysaan waaye Ama bu Malika Sadio la français di dëgg naa raay la waaw waaw mbokki Jàmmarloo TV abonné leen bës tous cloche notification bi ndeysaan jëlal Baye Fall waa yow waay jëlal Baye Fall yow waay Baye Fall waay Aliou ba jàmm la sumal ma Baye Fall waay national la ma ngi noonu ndeysaan gaa yaay naa ko Sadio avec Sadio jusqu'à la mort jamonoy xale daan nañ ko dégg Sadio Ndiaye di ko def soo ko musaana dégg rek da ngay daw xam ni Sadio gi dugg si ndeysaan ñu dëkk Guédiawaye Pikine ginnaaw raay banlieue bi xam nañ Sadio Baye Fall ngay sottee ko soow ma wala meew ma
dugg na si ndeysaan waaw waaw en tout cas def na mobilisation la xëy la laal belle chorégraphie Fils de Sadio